sa mbokk yi góor ak jigéen yàlla nee na wa ma xalaqatul jinna wal insa illa liya'budun te binduma jinne ak nit lu dul ngir ñuy jaamu ma maa uridu minhum min risqi wa ma uridu ay yut'imun bëgguma ci ñoom wërsëg bëgguma it ñu di ma jox lekk soxlawuma nit ñi ñu may jox lekk loolu la yàlla wax inna allaha huwa razzaq zul quwwatil matin yàlla tigi mooy boroom wërsëg mooy boroom kàttan gi yàlla moo defar lépp ci kaw suuf ngir ñépp huwa allazi xalaqa lakum ma fil ardi jami'a moom moo leen sàkkal lépp lu nekk ci suuf si boroom xam-xam yi ba ñu jàngee laaya bi dañoo ne lépp ci kaw suuf dafa xalal mën nañ ci njëriñu xanaa mu am lu ñu wax ni dafa xaram ndax yàlla dafa sàkk lépp ngir nit ñi ngir ñun dafay wane ne yàlla daf ñoo yombalal mbir yi lii yépp dafa yomb ngir lan ngir jaamu yàlla nekk ñu fii ngir ñuy caaxaan déedéet xalaatal ngay liggéey sa patron yombalal la lépp léegi ñun ngay liggéeyal dinañ la jox kër bu am piscine kon ni ngeen am kër am piscine ci biir am ay liggéeykat ci biir ca gannaaw ngeen am jardin bu rëy macha allah waaye nga war a liggéey lépp loo leen di def mooy fey ak caaxaan yaakaaroo leen ne dinañ leen dàq benn bés ñu jox leen lii yépp ngir ngeen liggéey bu baax ngeen def lu ngeen war a def waru leen xalaat dara lu dul seen liggéey waaye yéen ngeen di caaxaan rekk saa su ne di fey di nelaw lii nag dafay dal nit ñu bari dañuy fàtte mbir yu yomb yi ñu leen jox ngir ñu gën a liggéey bi gën a yomb waaye ñu bari dañuy fàtte loolu lépp li ñuy def mooy foo rekk